dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay bi Le Soleil la mu xëy fësal rek mooy nataalu Macky Sall nag mu taxaw ci kaw pont Foundiougne bi loolee tax nag yéenekaay bi ne pont boobee naka di pont Foundiougne bi ancien président bu Afrique du Sud nag lañ ko tuddee di Nelson Mandela loolee tax naka yéenekaay bi ne Macky Sall daal dina dekkiwalaat bu baax a baax Nelson Mandela waaye naka pont boobee ak coow lu bari la ci lal woon ci wàllum trafic boobu naka di wàllum payage ba naka gisaat nañ ko bu baax a baax ndax gis nañu naka wàññi nañ ko bu baax a baax léegi rek du yàgg dara daanu lancer programme jëm ci désenclavement jëm ci 200 millions de dollars loolee naka yéenekaay bi Le Soleil xëy na koo fësal critique kaay ca loolee la des nakati naan pont Nelson Mandela naka foofee ca Foundiougne renaissance du Sine Saloum judduwaat na gannaaw naka bañ leen tabaxale ab pont boo xamante ni moo leen di lëkkale ak réewum Gambie jafe-jafe yi ñu doon am naka ngir jéggi ca bag boobee naka fi mu ne nii doon na fa léeboon ak luppe ndax président Macky Sall tabaxal na leen ab pont boo xamante ni dee leen tax seenu dem ak dikk gën a yomb critique yéene kaay ca la xëy L'As quotidien moom ca la mu xëy rek moo di législative yu 31 juillet 2022 bii ñu jëg ma Macky Sall naka moom fóotum biir néeg dëgg la def ca Fatick ak jafe-jafe yi nga xamante ni ci moo fa lal woon naka Macky Sall naka jaare na fa naka daal dee lëñ bët lijjanti bépp problème ba ñuy bañ rek élection législative yi ñu am ngilti ko defee naka ndam li ñuy séntu ñu mën koo am Sud Quotidien ak ndam loolee ci législative 31 juillet mortal combat mënu cee ñàkk moom la ñuy séntu naka ubbil yéenekaay bi ndax professeur Mamadou Diouf bu Koulumba université naka la mu xamle rek moo di mbir mi moom question de vie la wala mort ngir rek pouvoir bi ak opposition bi boo moytul naka ñoom ñaar naka daanu xënt bu ku nekk naka la nga caa yóotu mu mun koo jot Le Quotidien yéenekaay ne ci jamono jooje violence politique Benno Bokk Yaakaar ka mu teg bët rek moo di Ousmane Sonko Le Quotidien yéenekaay moo ko xeel fës na itam wax ci leneen ne combat Eumeu Sène ak Bombardier bi ñu doon amal niki démb naka Eumeu Sène dal dee judduwaat sur scène 24 heures yéenekaay ci élection yooyu ba tey naka keneen la xëy dala di séré si di président mouvement politique bii ñu duppee góorgóorlu yi ñoom naka nee nañu daanu dem ci élection législative yi élection yi nag nar naa bëri candidat waaye parrainage baa ngi fi de Walfadjri yéenekaay naka moom parti démocratique sénégalais la xëy naka autopsie naka d'une régression la ko gisee ndax jamono ji jàpp ne daal parti démocratique sénégalais tànk ya mu jaar naka daanaka naka jëmul kër ndax si jamono ji naka moom ñu si bëri naka gis nañ ne beneen taxawaay la ñu am tribune yéene kaay dikkaat ci 10 ans yi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci pouvoir bi Macky Sall mission non accompli naanaam Macky Sall daal la ko askan wi doon doyee deful ci dara noonu la ko yéene kaay bi xëy fësale wax ci leneen de Wade à Macky Sall comparaison entre deux régimes naka toutes les promesses yi nga xamante ni si Macky Sall daal du ko tenirut naka yéene kaay bi xëy na koo fësal ndax jàpp nañu lu bëri loo xamante ni si Macky Sall waxoon na ko te deful ci dara la mu deful dara naka yéene kaay bi Le Verre le journal dikkaat na ci nee na fukki atu au pouvoir yoo xamante ni 10 échecs 10 réussite naka looga la ko yéene kaay bi duppee maanaam dak 50-50 la ko may la ñu may kay waa Niger yi nekkoon ci réewum Sénégal moo di rek ab billet retour ndax conséquence reportage yi nga xamante ni defoon nañ ko loolu mel naka moo taxoon naka li fay jël ab dogal naka ngir jël dee delloo boolem Niger bu nekkoon fi nga xamante ni moo di Sénégal ñaari vol lañ leen tegal ngir delloo leen ndiki ajuma ji ak samedi yéene kaay bi li bés bi lu jour ca la xëy ñu xëy wax ci leneen match bi war a dox ci diggante réewum Sénégal ak bu Égypte niki ëllëg ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio Aliou Cissé nag la muy sàkku rek ci supporters yi moo di grande yi na fees dell ak vert zone rouge nañ ko daan defee 12e gaynde boo xamante ni dina gën a xërtu naka ngir daan Égypte ndax ci jamono ji ñoo ngi dos au mur gagné rek moo ni wax ki gagné waroon dëgg nag bu mu def ko ni ki démb moo di Eumeu Sène ni ki démb nag sa foofee ca arène nationale la noggatoo nag Bombardier bu Mbour daan ko jël bu amul benn werante bi li nag nekk 2-0 Eumeu Sène di daan ki nga xamante ni moo di doomu Mbour gi ñu wax ci libération yéene kaay mi dikkaat ak maltraitance yi nga xamante ni si dañ koo filmer mbaa bu ñu ko jàppee ni tout tànk yi moom duñu jeex ci dëkk bi ndax yéene kaay bi nee na ñaari tout tànk yoo xamante ni dañoo victime ci ab vengeance bu méttee ndax xale yoo xamante ni kenn ki ñetti at la am kenn ki ñeent ñoom nag la ñu takk ci buum ak ci loxoy filmer leen saaga leen loo xamante ni si ñette dekkoon nag mënuñ ci dara seenu bureau maanaam ki def loolu di Mariama Mané nga xamante ni si ab seet bu bees la ci gone yooyu nag moo dal dee envoyé vidéo bi yaayu gone yi nag gannaaw bi nga xamante ni si teg na ci ay kàddu yu ñagas mbir moomee nag gannaaw ba ko gendarme bi tegee loxo bu ñoro la mu wax rek moo di ki nga xamante ni moo di yaayu xale yooyu nag ba mu tase ak borom këram nag dafa nekkoon di perturber maanaam di xajamal séem boobee lu ni mel nag moo tax mu def loolu ngir fayantoo cey Sénégal ak CI waaye nag lu ci yooni gone yi ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg